waa Anta yow yaa ngi ci kaw lal bi ba naka si da nga doon xëy liggéey xanaa yow gis nga heure bi jot te nga jox ma dépense ma dem marché man. yaay mënuma liggéey tey de. lu tax mënoo liggéey. sama yaram bee metti. yow jógal laa la wax yéen daal liggéey moom buñ nee ni rek ngeen ne sama yaram day metti yéen la moo tax ngeen nooy. mais comprendre sax. lan laay comprendre Anta loo ma waxul dinaa comprendre. yéen daal démb maa waaj. waaw ba tëj ba pare. waaw. di woo Sophie si boo ko merci gis naa salaire bi fu ma ko tegal. waaw. yaay nu may coupé agresseur yi ñëw sama kaw. lan. la ilaha illallah Muhammad rasul lan agressé Anta yow mii lañ doon agressé. yaay sama yaram bi day metti de. waaye yow ñii rey nañ la di. bi nga ñëwee ci guddi lu tax waxuloo ma ko. yow fekk la ngay nelaw yu metti nu ma lay yeewee. nga yee ma topp agresseur yi. waaw. yaay kooku ba mu jëlee li muy jël si man laa ko gëj. lu mu jël. yóbbu na lépp lu ma yoroon sakos bi sax yóbbu na ko. la nga fayeeku woon yëpp la ñu booleeg sakos bi ak salaire ba yëpp yóbbu. ak caabi boutique bi yaay. waaye man waxuma waxi caabi boutique waaye caabi boutique dañ koy defaraat mais xaalis bi ñu yóbbu ak sakos bi kay moo ma metti. yaay bàyyilu ma dara yëpp dem. yow kay dóoral nit ki waaye bàyyi koog la mu yor. yow buñ la dóoroon sax te bàyyi laa xaalis bi ak saag bi ñu ñëw ma faj la ci xool leneen lu may def mais boole la dóor boole yóbbu xaalis ba salaire ba nga fayeeku lépp bàyyiwuñ la dara. waaye ñun nag fu ñu jëm ak agresseurs yi ay waaye fi sabilillah dama leen koo ñaan lii lan la tamit xale bu tuuti bu xëyee liggéey ba wàcc war a indi teral ndeyam ñëw encaissé ko encaissé ba kañ lii nag moom mettiwul nag wax dëgg yàlla lii nag war nañ cee wax nag. yee ba pare place ba laa doxee ba fii. la yow gaañu nga yow gaañu nga dang ma koy nëbb place ba nga doxee ba fii yow leneen mënoon la cee fekkaat ci àll bi de waaye billaahi ñi bàyyi nañ leen ak suñu borom ah léegi man lan laay demee marché nu may demee marché nii laay xëy yéen doo tey fu ma koy lijjantee waaw ba léegi lan laay dépensé lan laa lay jëndalee ay garab faj la daal. waaw. nuyu ma la sax gisuma la sax oui sama tànk yi sax daa damm daa jaxasoo xaw ma sax fu may aw ak fu may dugg ak a génn. Anta mi waaw Anta dala agresseur yi dogaale dem bi mu wàccee si guddi dan koo dóor ba muy bëgg a dee. mais ba gaañu ko. yow man la kee nga bëgg a dee kee nga ne laaj ci xar mu dee sax ko tane li ma gën a metti mooy dërëm bàyyiwuñ koog moom dërëm lii sax yóbbaale ko dépense sa yaay dërëm. Anta. ça va. oui ça va. ba dara méttiwu la. si sama yaram bi metti. ñu laa taseeg meeru muy tegal. mais nu mu demee noonu. mu daal maa teg taxaw wax téléphone noonu ba coupé rek gars yi ñëw sama kaw. nangu li ma yoroon nag ba pare boole ma ci ay dóori li. non agression yi nag mais neexul ba neexul mais sonal nañ population bi quoi. kay sonal nañ trop sax. ci yàlla. waaw baax na man maa ngi dem kon sama ndéegi dégg nga après dinaa ñëw xoolaat la. ok. merci ah. yow daal mi foog naa bari. waaw maa ngi moom de maa ngi 2000 yaakaar naa. waaw d'accord amul problème. merci beaucoup. Thierno ñoo far waaw. allez porte-toi bien dégg nga ah. allez massa. Alboury. waaw yow pour lan nga bëgg a boole jàng bi ak jaaykat la. dara dama bëgg loo xam ne su ma wàccee dinaa ko mën a teg sama loxo yaay rek. xam nga mënuma dem noonu jàkkaarloog moom mais laajuma la dara nag loo ma jox rek baax na mën naa teg dara sama loxo yaay rek. ok amul problème léegi man damay génn nii naa la bàyyi fii nag nga jaay lii café la. bii mooy was 100 francs bii saxaw tamit 100 francs les mbandal la man la ni benn 100 francs
café gi su jeexee amaan na bu nekkaat fii kaas yaa ngi nii mais nag del nettoyer place bi parce que dafa war a set dégg nga morso baa ngi nii eau de javel bi ndox mi café su jeexee am na beneen bu néew nekk fii waaw booy bu lebal kenn def waaw kan yow muy def ni yow am na sama caabi li ci des bëreetul defal nank doy na bëggatuma léegi maa lii waay mu continué booye sama caabi damay seey doo dégg booy yow ku réew nga de booy da nga may fekk ba sama place gars di ma waaye booy yow di ko jéem a saldal samay kanamu apprenti waaye loolu def naa nga ma terminé mboto bi nga yóbbu ko suma waa ji wuy ma sama waxaatee ku réew nga ma jaar fu est-ce que dégg boo jaaree fu bon ma jël weñ bu tàng bi teg ko sa kanam gi maa la gën a xotteeku fuuf tegal fer na ma cos waaw yow booy ku xamadi nga ko yow nekkal nit laa la wax suma waa ji wuy ma man duma sa morom booy taxaw di ko jox waaw waaw xoolal wuy ma jël sa moto nga sama caabi man maa ko booy ku réew nga ko yow billaahi bàyyi gars yi yële fële ñëw fii nii nga taxaw fii di fen rek chaque jour bàyyi dina pare 5000 sama ñaata nga lekk mais may naa la ko ci xol bu seet mais booy yow réew nga de yow jël sa caabi nga dem gënal fi yëpp booy yow booy ku réew nga de waaye may wax nga may jéem a tagal affaire ay samay kanamu abrandi maa ko def sax voilà mais booy sànq ba léegi may sonn sa mbodo bi nga may maa ko def voilà gis nga place bi boo fi tegatee sa tànk di nga xam ne maa ngi réew nga ko waaye mais tey naaj non tey sax daa mel tey tàngul noonu sax. tey tàngul noonu. mais sa bagage bi la desoon boobu noonu jeex na. waaw xoolal ci bagage yi. kay rey ba tas waaw. waaye client bi dama wax ba sonn mbaa am ko doon ci. mais non mais xam nga rek gars yi mooy loolu yaa ma gën a xam. ñu c'est que weer bu soree fii nii pour nga am yenn kii yoo xamante ni mooy xaw a métti quoi. waaw instant bii nii. weer bi xaw a jege quoi. loolu la de jaajëf waay baay promotion yaa ngi nii de. jaajëf. salaamaaleykum ba tas. promotion yaa ngi nii de. waaw da ngay reewal tas nii. waaw dëgg bi bàyyi dëgg bi moo tar. yow jaagum nga dara. dëgg bi moo tar bàyyi man instant bi di sama kees gi bàyyi ba léegi mënut a dem bàyyi. billaay te instant bi nii war naa verser bàyyi. affaire yi mi ngi bëgg a métti nag de instant bi nii bàyyi te faaw ñu jaatu jumaa ja. nan jéem a fu ñu toog xam jàpp. mais fee bi baax na rek. waay bëggee la gars promotion yaa ngi nii de. salaamaaleykum. Ouz. waaw gaaw loolu nga def dama jëlee añ bi waaye mu gaaw. kii gis nga xoolal lii sawar na ci boo xam. yow sa liggéey jàmbur da nga ciy sawar liggéeyu patron ngay négliger di xiin-xiinal. démb yaa ngi kaa ngi woon de. te bu ñu waxee nga ne da ngay tontu tàmm nga saa yu atelier bi jëlee pause nga indi say xarmat installé ko ci place bi non laas jotee yow ah. xarmat lii du xarmat de lii yow yaa ma ko joxoon démb. démb bu ma xëyee naa ko commencé sa waa jooju nga ma tay leen. da nga sonal booy de. booy ñu job bàyyil booy ñu job saa yi. bul yokk booy fit waay jàpp ci. mënu bàyyi booy job déedéet. Papis. waaw joobal li ngay joob yaa ma gën a xam mais wuy ma. yow waa ji fi ñëwoon démb yow noo ma jëg moom. Zandiaye. gars dafa ñëw taj fii gars di wax rek. gaawul du fay.
du fay de du fay moo tax ma téye carnage am yooyu ba mu mën a fay ma doog koy jox kenn. da ko doon ruubee kon démb. waaye bu ma ko deful woon noonu du ma encaissé. yow fay nag nante nga nag nante mu yàqu ko yow. bon du ma encaissé. non. xoolal li. waaw casting waaw. ah mais casting nañu waajal dem lii occasion la. ah fii day bëri nit ah man soxla ma genre casting yi quoi day xaw a bëri nit. yow ñërëre la mooy sa problème. sa passion lan la léegi yow. waaw mais cinéma. ah mais ñu gis casting léegi lan la ñuy xaar mais nañ préparé wu dem. mais n'oublie pas que ni boy tu es un informaticien man damay soudé carnage mais lii jàppandu la rek ñun suñu métier du lii art bi mooy suñu passion kon nañ war a waajal dugg ci casting bi te nekkal nit. waaw baax na léegi man dinaa ci réfléchir bu ñu demee gaale amul problème. xaw ma da ngay xalaat xaw ma xalaatoo di la neex di la naqari man damay dem yow nag toogal. waaw léegi bu ñu àggee kër gi dañ ci waxtaan. ok sama yoon nekk ci. léegi gaal ñu waxtaan ci. wala dama soof trop. non loolu moom man moom sama yoon nekk ci quoi en tout cas damay dem. waaw posal am jërë ñaar fukki gaaw kii andi gaaw waay. day lox noonu yow. daan jaay yéen ne woo on leen avance weer bi ñëwee ni la seen tey tii tàq na de. tey gaal day neex de ah. lii pour place bi la. nga sa waay lii la gëm xaalis es bi bu génnoon ni day ciw danaan man liggéeyam dama ngay teg di liggéey samay liggéey wala def nga ko da ko puus. moo tax balaa moo génn nee naa ko am ñox 10 000 mu téye nga xam ne day noppi. kii naa ko gérer. bàyyi ma ak gaal rek naa ko côté booy bii nii. waaye gaawul nag de. heure bu doole. yee gaawul de. saa danaa la ñibbi ba suba. waaw Baye maa lay maa lépp jàmm waaw wàcc naa léegi maa ngi nii si cité bi laa demoon cité bi lañ doon kii tey ma ak Salif ay dëgg la kay affaire yi kay dafa métti ba billaay mais maa ngi nii léegi laay soog a wàcc nii sax di dox di ñibbi Salif moom dem na ah métti na lool mais yàlla baax na ah 1500 yi ndawul de maa ngi ci gis sama bopp de ndawul de 1500 waaw. waaw soo waay 1500 la may jox Salif non moom nee na moom 1500 lañ koy jox aussi ñoom ñëpp ñu gars foofu noonu entreprise 1500 lañ leen di fay par jour. waa ji 3000 la leen di jox. non Baye la moo tax mu may jox 1500 kon baax na non man du ma ñàkk ba pare ñu jël sama ñàkk di ci foofu suba incha allah dinaa lijjanti loolu baax na Baye merci beaucoup. Bécaye sa suukar saful de. kooku. Modibo sa waaj. nuyu ma. maa ngi lay siyaar. delloo siyaar Modibo. ci loolu yaa si jàmm. yaa si jàmm. namm naa la de. maa la raw bu baax. an sama waaj. ah waaj yow xam nga ko. nelaw rek. déet bàyyi naa kër ga ma ngay nelaw rek. déet bàyyi jàmm bul wax loolu bàyyi jàmm. nelaw rek la fa nekk amul benn njëriñ. déet man di woon dama ni damay jeexal sama café gii. ñëw doxantu ñëw ba tool ya seet si la.
waaw ndax dama laa soxla woon soxla woon naa la trop ba jàmm la waaye nag woote yàllaa gën du nit sant yàlla ba nga ñëwee fekk mu fii bari boo gisee fan yi doogaay gi may toog neexuma waaw bëgg naa jóg dem daani sama doole donte suñu borom teg na ma natt mooy su may gët daa muur waaye taxul ma yaafu dama bëgg jóg wuti liggéey comme samay morom moo tax ma ni comme que yow sa xel màcc na ci yooyu ndax jàng nga ba am say lijaasa moom moo taxoon ma ni naa ñëw ci yow waxtaan ak yow ngir nga jox ma ci xalaat looloo taxoon ma ni su ma paree sama café gi damay waaxu ba ci yow sa tool ya ngir waxtaan ak yow ci loolu en tout cas dëkk bi waaw jeunes yu am jom ni yow dañuy wër ndaxte yàlla teg na la nattu dëgg la laago nga waaye nekkoo ko yaafus gis naa ci yow jom gis naa ci yow fulla te Sénégal loolu ñuy wër xam nga tey ji su la neexu dem yalwaani taalal sa loxo wala nga def lu ñaaw nga sàcc wala leneen mais defoo ko yaa ngi bëgg liggéey daan sa doole jëriñoo sa ñàkk kon boobu du ma def lu dul kontaan ci di la conseillé nag nga bañ a découragé nga gën a muñ man de toute façon tool laa yor moom laay béyee sama waar waaye nag am na ay clients yu fay ñëw xamante ne samay nit lañ waaw ndeysaan léegi ñoom suñ ñëwee waaw man damay xëy nii waaw ñoom suñ ñëwee waaw dinaa see waxtaan ak ñoom dëgg la suñu amee li ñu ma mën a proposé comme liggéey incha allah man maay sos sama daal ñëw bi sa kër incha allah wax la ko ah parce que li nga ma wax nii man dinaa ci xar sama tànk tubéy kontaan naa de maa la gën a kontaan ndax li may bañ yaa fuus dëgg la waaw yàlla muur na samay gët rek damay dem tàllal loxo déedéet te sama yaay wax na man bis boo tàllalee loxo ma dog ak yow àddina ak àllaaxira moo tax dew ma ci benn arrêt dew ma ci benn bërëb bu nit ñi di daje di fa tàllal loxo waaw te ñaan ma ko yàlla itam looloo tax nag ma fipp bëggoon ñëw waxtaan sa ak yow waaye comme ni nga demee bég naa lool te dinaa la déglu nag léegi nag dama bëgg a ñëw xëy dem tool ya waaw voilà client yi di ñëw sama ginnaaw incha allah jërëjëf Modibo Modibo kontaan naa de yal na la yàlla fay yal na la yàlla defal jàmm bég naa ci yow incha allah waxtaan incha allah waaw man dama bëgg a dem xëy waaw ok kon ci kanam jërëjëf Modibo jërëjëf yal na yàlla def jàmm ok jaajëf kii Bécaye suukaral seet ko ma suukaral li Bécaye Bécaye suukaral ma li yéen ku leen ko gis nga reetaan non waa jànk duma wax 11 nga laal la merci xale fan yi amul temps de 11 ah dëgg la foofu la ko tee nag jàng xale moom nga ne war a bàyyi dem ci suuka dal yi bàyyi xale dañ la sonal dong luñ la may tey bu subaa seere na koy fajoo de toute façon yéen ñaan ñëpp a yem kiif yéen ñaan ñii yéen a jéem a def mel ni man régler fidèle yem ci kenn nga xam ne daf leen bëgg ngeen bëgg ko loolu du yoon moom moo gën moo gën fu nekk moom xalaatuma fidèle ñooñu fi pour waarante nag mooy ñu jàmm rek nag yéen ma façon kenn du leen wax dëgg waaye garaawul en tout cas de man moom ci fidèle laa ñëwee mbëggeel indo woy ñam leen ko boo leen ko ñamee dangay xam lu ci mbëggeelu indo bon chérie oui mon amour soo gisee ma invité la fi tey dama bëggoon vraiment tey ñu waxtaan lan moo tax mënuñ ko woon waxtaanee kër ga li am fii yëpp am na kër ga non non je sais bien mais bon man maa préféré woon ñu génn saa ñu ñëw fii toog baa jàmm ça va jàmm la da nga am problème fi ñuy liggéey non du tout waa nag ñoo bëgg takkal ñaareel non loin de là mais dama bëggoon ñu wax ci benn affaire chérie boo amee seetlu ça fait presque léegi mu mat 2 ans ba ma la takkee mais le problème mooy ba léegi yàlla dogal ñu am tout tànk tey jii bu yàlla dogaloon tey jii ñu génn àddina ma génn àddina wala nga génn àddina alal gi yëpp kan moo koy doon loolu mooy sama problème. mais je pense que nekkoo di xalaat que ni si man la.
non ba léegi waxuma la loolu. ok sama moom j'en suis sûre à 100% que du ma problème peut-être nag yow. ah bon baax na bu fekkee ne yow noonu nga ko gisee y a pas de souci moi je peux appeler le docteur Seck comme ça on va fixer un rendez-vous ñu dem seeti ko. amul problème j'en suis sûre que à 100% de ce monde. ah kon baax na mais ana mère yaa ngi koy dégg. maa ngi fi d'ailleurs sànq rek maa ngi ko doon dégg. nee naa ko weekend bi foofu dañ koy passé. bul fa créer benn rendez-vous. rendez-vous lii la weekend bi dañ koy. non bii daw ma fenn je suis là y a pas de souci. baax na. ok. Ya kan, kenapa sama Rabi? Halo. Apa sih kau? Mana nih? Ada lah. Lebih tuh yo. Ya, nak. Kamu bukan bos benar. Ya, jual. Ya. Samari. Wow. Samari. Wow. Okay. Yay. Ana garab yi? Garab yaa ngi nii dafa jeex. Yaay.